mbay man damaa fees sama place. mbay man kuy lim ko incapable doo ma ci boole. kuy lim fu ñuy promouvoir. mais premier ministre boo gis. mi ngi yootu président. daa fekk feesul place premier ministre ëpp pour liggéey président. parce que foofu capitaine nga fa xaw ma takkoo fa capitaine xaw ma milieu nga doon football ba tey yaa ngi si milieu bi takkaguñ la capitaine loolu tamit dina kii sa bopp bi. mbaa yëg nga ne am na milieu buy takk capitaine ndax bal bu dugg mooma. am na milieu boo xamante ne daaw gi moo ko lakk. gu daaw jéggi moo ko lakk gu daawaatig jéggi moo ko lakk te daay gii di ñëwaatit moo koy lakk. man bu ma centré wul dara du dox. dara dox mais yow ñu gis ni complice bi nga amoon nag mère Dieguene ak complice bi nga am fii bokkul. fi am complice parce que. foofu wan ma différence bi. non bu mère Dieguene nekkee da nga daan def da nga daan fël-fëlaale di wax di. mel ne tey laa gën a mën a tël bal bi. damay zongale bay nelaw mbay. mbay va te chercher école 10 mbay tey laa gën a mën a zongale. tey laa gën a mën a zongale. mais lan moo tax duñ nga gis si yeneen émission yi foofu. si foofu rek nga nekk. maa ngi kàkkatar. waaw kàkkatar leneen la mais ñu gis la fii ñu waroon xaar sa émission bopp mami parce que yow li nga mën wane goo ko. waaw mais mbay dëkk ci lu nekk nga yor ko te deewoo xorom rek la ko yàlla may peut-être ñoom ñi moom seenu télé moom seen émission. ñoo sentiragul sama utilité ci beneen émission. parce que loolu ñoom ñoo ciy gagné ndax promotion télé bi lay doon. man su ma bëggee def beneen émission mën naa ko def parce que am naa sama chaîne YouTube. am naa sama ay compte mais xëy na ñoom sentiruñu man ma def beneen émission buñ ko sentiree ñoom ñoo ciy gagné. non mais pourtant mën nga ko am nga talent bi. ndax mën naa ko mënuma ko moom kenn waxatu ko ndax Youssou Ndour a ne 2022 saabu day fóot boppam. est-ce que am nga kii affaire ak Ndiaga Youssou Ndour ak xaw ma kii Ndiaga. waaw Ndiaga wa. Ndiaga miinante kii ngeen yéen a ngi wax yéen a ngi kii yéen a ngi comme yeneen xale jigéen yi liñ ko yabee di ko kii est-ce que. non man nag du ma yabanteeg nit. déedéet man nit sequma lu ma yabanteeg moom. lan moo tax moo jiite télé ba. employé laaj télé bi yàlla dogal na sax dañoo rusante nag. loolu kay moo tax doon la joxe benn émission sa waay doo koy woo jékki-jékki woo ko mais Ndiaga namm naa la fooy dem yenn saa yi nga kar ko di ko jox moom ma jékki. kar ma jënd kii waa yooyu kay ñu jox la yeneen émission tamit. man mbay kuy xaar ma maral la say tànk pour nga jariñ ma dooma jariñ. parce que mooy patron bi. waaw dama ne arrêté leen patron ne veut pas dire ku ñu war di maral say tànk man li ma lay liggéeyal nga di ma fay boo ko mënoon liggéeyal ko sa bopp. man talent laa indi li ñor tàbbi ak li ñu gësam dafa bokkul. man talent laa indi man du ma mar tànki kenn du ma maram rapaanu kenn du ma dunguru kenn topp ma ci ginnaaw kenn man dama fier saa xewar Fatmaay sama maam fukki yoon ak ñeent. mbay man du ma dunguru. déedéet loo nekk sama patron respect. mais loolu est-ce que amati na Sénégal dañ ne soo respecté sa patron du la jox yenn qualité yi. kon moo lay wan ne kon Sénégal fi mu jëm kon sama pays man comprendre tuma ko parce que bu fekkente ne respect dafa génn ci diggante ay doomu aadama lan moo fay def. manque de respect te fu mu nekk baaxul. pour man nit ki lu la sa dignité mayul sa ngor mayu la ko leneen loo am lu nekk danga ko wut ci neneen non te nit ki nga di ko liggéeyal. wala mu di la liggéeyloo. non respect rek. sa digganteeg Bouba Ndour. waaw Bouba dañuy yabante. kon la sa patron la pourtant la moo tax. non Bouba dañuy yabante ne veut pas dire que dañuy dépassé wante. peut-être moom moo gën a fréquent lu ñuy gisante. parce que tout le temps mu ngi fii. de temps en temps dinañ tooñante ñoo bokk aussi ay gis-gis ci affaire de maam. ci affaire de aada ak cosaan. ci affaire de bëgg taw yi lu rëy. donc ci loolu la ñuy xëccoo.